Trio bi Production. alhamdulillah aoudu billahi min alshaytani irrajim bismillahi arrahmani irrahim allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaqi bilxaq walhadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain attain wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim ya himmata shaykh uduri lana bi hadha al-ma'dari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi dhafri wa ba'du. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi gannaaw sant yàlla ak julli si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi bëgg a ñëw ak yéen ci waxtaan ci lenn ci ngëneelu laylatul qadar donte guddi la koo xam ne ngëneel la kenn mënu ko takk ci ab lim ngir ak bëreem waaye danañ ca wax tuuti rek pour jaamu yàlla yi jariñoo ko ci guddi googule. ñi laylatul qadar min afdali ni'amillahi allati wahabana allahu iyaha. buñ xoolee laylatul qadar bokk na ci xéewal yi gën a màgg ci xéewal yi nga xam ne yàlla may nañu ko ñun xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax guddi la goo xam ne ngëneel la nekk na ngëneel loo xam ne duñ ko tollaleeg benn ngëneel ndax génn ngëneel lu mel ne moom amut te ngëneel la goo xam ne yàlla may nañu ko waaye pour ñu sant ko ba jox ko dëgg-dëgg cant gi it mënuñ ko ngir lan ngir réeg li nga xam ne mooy ngëneelu laylatul qadar. laylatul qadar googule dañ naan jalilun wa laysa laha mathilun wa yudaafu llaahu fiha alxamalul qalil. laylatul qadar nekk na guddi goo xam ne guddi gu màgg la misaal kon ak màggaayam sax nit lott na ci jëf jooju jëf nag mu néew mu bëri moo xam yàlla fa koy ful ne boo xam ne kenn mësul ful mel ni que noonu ndax benn boo ci jëf rek danañ ko wax ci këram léegi mi ngi mel ni wala sax dañ koy jéem a tolle waaye du tolle muy ëpp na loo jëf ci jëf juñ nangu ci juróom ñetti fukki at ak ñett ak ñeenti weer yu yàlla nangu nga jëf ko ca benn guddi googu loo ci jëf ci jaamu yàlla moom lay tolloog waaye dañ naan ëpp na ko la ñuy wax sax. lan moo ko sabab nag moom daanaka añ ci mos tuuti rek ndax buñ ko jëlee bala ñu see pare waxtu wi temps bi jeex waaye danañ si mos tuuti li sabab guddig laylatul qadar ak wàccam ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. dañoo jëlee ci Mujaahid mu net li ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak saaba yi da leen net li benn waaye ci giir bani Israil goo xam ne labisa salaa fi sabilillahi alfa shahrin fa taajaba almuslimuuna min dalika fa anzala allahu taala inna anzalnaahu fi laylatil qadar wa ma adraka ma laylatul qadar laylatul qadri xayrum min alfi shahri ila axir aya. ñu ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa toogoon ak saaba yi di leen waxtaanal ci benn waay boo xam ne mi ngi bokk ci giir bani Israil sol na ngànnaayam di jihaad ci yoonu yàlla junney weer yooyu wax nañ mooy juróom-ñett fukki at ak ñett ak ñeenti weer mu koy xara ci yoonu yàlla. ngay xool yool boobu nu mu yéemee ak nu mu bëree ba yonent waxee loolu saxaaba yi xéemu ci mbir moom lool yàlla wàccee leen guddig laylatul qadar nga xam ne génn guddi la goo xam ne jaamu ci yàlla moo gën jaamu yàlla junney weer. jaamu yàlla ci guddi googule ci misaal dalaa bëgg a xamal ne bi anna al ibadata fi laylatil qadar wa fi laylatin wahid mubarakatin xayrun min alfi shahrin alladi labisa fiha salaahu dhalika rajul fi sabilillah. benn guddi googu nga jaamu ko ci yàlla benn guddi la goo xam ne nga koy jaamu ci yàlla mu nekk guddi gu ñu barkeel moo gën junne weer yoo xam ne waaye jooju bokk ci giir bani Israil sol na ko ngàndaayam di ko jiyaat ci yoonu yàlla di dund juróom-ñett fukki at ak ñett mu koy xare ci yoonu yàlla lépp am ay tiyaaba yow nga jaamu yàlla ci benn guddi kase benn waxtu kase su dëppoog moom sa waxtu woowule moo ëpp doole te moo gën foofu juróom-ñett fukki at ak ñettam yooyu ak ñeenti weeram yooyu. ñee nag léegi nag laylatul qadar lan mooy xikma ñu koy màggal di ko dundal donte xamuñ bis ba waaye dañ koy nattale dina ñëw léegi. ñu ne xikma bi mooy lan
mooy lan tazakaru nicmatallahi alayna bi inzali alqurani alladi fii huddan linnaasi dañ koy def ngir lan ngir fàttaliku alquran wala fàttaliku xéewal ak yàlla gi nga xam ne yàlla wàccee na ko ci ñun xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te loolu mooy lan mooy alquran di nga xam ne wàcce nañ ko ci weeru koor wàccee ko ci guddi laylatul qadar mu nekk loo xam ne day gindee doomu aadama yi ñu ci fàttaliku loolu kon tax na ñu def dundal guddi laylatul qadar ngir lan ngir fàttaliku alquran ju yàlla wàccee ci ñun muy xéewal gën a màgg ci xéewal yi mi ngi ko wàccee ci guddi laylatul qadar ñeen nag tuddee nañ ko laylatul qadar lu tax ndax moom mooy guddig dogal gi li annaha yuqaddiru fiha al umura wal ahkama wal arzaq wal ajala kulluha min tilka sanna ila sanatil qabila maanaam guddig laylatul qadar gi ci la yàllay dogalee lépp na ma am ci at mi ba déwén maanaam lu ko takkee ci guddi gi nag mooy guddig laylatul qadar bu fekkoon ne tay la masalan ñu ne tey jii ba déwén li nar a am ci at mi yëpp yàlla tey la koy dogal masalan nawet bii ñu jub te ñëwagut nawet bi dana neex te yàlla na neex dana am taw dana meññi dana am lépp tey la ko yàlla dogal ci guddi laylatul qadar bu dee safaan bayit yàlla bu mu am mooy taw du bëri du meññi beekoor dana am te yàlla bu mu am tey lañ koy dogal xatta ñi ngi jëm ci ay élection yu kenn xamut yooyu yëpp yàlla tey lay dogal tey ña say bokk dogal na ko ka koy jël dogal na ko yëpp yàlla dogal na ko pare gis nga liy wërsëg yi képp ku nar a am wërsëg ci at mii nekk si milliardaire wala millionnaire yëpp ci yem yàlla dogal na ko tey te yàlla ñu si yàlla boole ku ci nar a ñàkk wërsëg it yàlla dogal na ko tey ku ciy juddu dogal nañ ko ku ciy dee dogal nañ ko waaye yàlla bu dafay yëpp pare nag da koy séddale ñeenti kaye la koy def mbir yi bu ko séddalee pare da koy def ñeenti kaye benn bi ñi ngi koy jox Jibril benn bi Mikail benn bi Asrafil benn bi Hazrail léegi kaye bi nga xam ne Jibril moo ko yore mooy kaye bi yërmande ak kaye bu mbugal mi Jibril lañ ko jox moom lañ ko jébbal kon yërmande ak mbugal ci moom lay boo gannaaw bu ñu dogalee pare ndax kaye boobu moo ko yor léegi yàlla di wéy ak mbiram kaye bi nga xam ne mooy buñ yàlla tawee gàncax gi sax wërsëg am yaatu lool bëri lool yàlla mi ngi ko dénk Mikail kaye bi nga xam ne wàllu taw ak ngelaw yàlla mi ngi ko dénk Asrafil kaye bi nga xam nag mooy ngëb ruux yi nag nga xam ne fa lay diggee jeexee te iza jaa ajaluhaa laa yastaxiruuna saa'atan wa laa yastaqdimuun kaye boobu yàlla mi ngi ko dénk Azraïl kooku mooy ngëb ruux yi waaye nag ci ndigalu yàlla moo tax alquran na la fiihaa yufraqu kullu amrin hakim kon guddi googu mooy guddi laylatul qadar di guddi dogal gi ci la yàlla dogale yi yëpp nag ñeneen guddi laylatul qadar jaamu ci yàlla du yem ak gëneen guddul moom ñoo xam ne ana laa anzala fiihaa kitaaban za qadarin ala rasulin zi qadarin waxtasabiha ummatu za qadarin ñu ne guddi googu mooy guddi gi nga xam ne ci la yàlla wàccee téere bi nga xam ne moo gën ci téere yi di alquran mu wàcce ko ci nga xam ne moo gën ci yonent yi du yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam wàcce ko ci xeet bi nga xam ne moo gën ci xeet yi di xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon loolu rek tax na kon guddi googu mu nekk guddi goo xam ne guddi gu ñu dundal la di ko màggal ngir lan ngir darajaam ngir lan ay ngëneelam yu bëri yu nekk si guddi googu la doy na rek ñi la ngëneelu guddi gi rek ñu alquran ci guddi gi la ko yàlla wàcce loolu rek doy na ñu ne jaala amalu fiha xayran min alfi shahrin waanaa doy na ci ngëneel yi rek ñi alquran ci ko wàccee doy na ci ngëneel yi rek ñin la guddi loo goo xam ne loo ci jëf moo gën nga jëf ko ci junne weer loolu doy na ci ngëneel yi doy na ci ngëneel yi ba léegi ñun la yunazzilu fi aati layla jibril wa maa al malaikatu ila al ardi yuaminuuna ala duai naasi ila waxtu tuluil fajri jibril day wàcc ànd ak mboolee malaaka yi ñu jëm ci suuf lépp lu jaam bi ñaan ci guddi googule malaaka yi jibril moo naan amin ak malaaka yi ñu naan amin waaye ñaan gooy ñaan nag malaaka yi naan amin goog ñaan yaakaar naa ne ñaan gu ñu nangu la ñu koy def nag di ko def ba waxtu fajar ñu door a laxa door a dem guddi la goo xam ne guddi kóolute lay doon ak salaam laylata amnin wa salaamin falaa yuqadirullaahu fiha ila salaama guddi la goo xam ne lu am ay jàmm rek ci am bu bët set amul dara lu ci am lu dul jàmm bu bët set ñu ne guddi goo nag ngëneel réy goo xam ne képp ko yàlla xañ ku ne yow luy xiw yow xañ nañ la ko yow guddi goo xam ne boo si jàmm yàlla moo gën junne weer nga fexe ba yàlla xañ la yool boobule yow ñàkk nga kon ba ëpp ndax dañ ne ku ko taxawal ku ne
màggal ko dundal guddi ga ngir gëm yàlla ak faggu yiw ak sellal ko yàlla jéggal na say bàkkaar ñu ne lu tax ñu ne yonent bi moo ne man qaama laylatal qadar imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min danbihi képp ko xam ne taxaw na màggal guddi laylatul qadar ci gëm yàlla tax nga koy def ak sellal ko moo tax nga koy def ñu ne yàlla jéggal na la say bàkkaar yi jiitu woon yëpp al alaama Abdul Ghani an-Nablisi nee na wa dalika yashmulu as-saqaira wal kabaira ndax wa fadlullahi waas awsaa min dalika bu ñu waxee jéggal na sa bàkkaar yi jiitu woon yëpp nag bàkkaar bu mag ca la bokk bu ndaw ca la bokk ndax ngeen lu yàlla ëpp na mu lay jéggal yu ndaw yi di bàyyi yu mag yi déedéet ya jiitoon moom yëpp jéggal ni la kon amatoo bàkkaar léegi ngay sosaat jëf lañ wax guddi googu nag bu ñëwee la gën ca la ñuy wax mooy lan mooy la Aïcha waxoon daa laayoon yonent bi ne ko law waafaxtu laylatal qadar fa ma aqulu yonent bi ne ko quuli allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni Aïchatu nee na dama laajoon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na ko su ma dëppoo guddig laylatul qadar lan laa cay wax yonent bi na ko na nga wax allahumma yow buur bi yow yàlla innaka naka yow yàlla afun yee aji jéggale ji aji baale ji te tuhibbul afwa ku bëgg jéggale nga da ngaa bëgg jéggale lool kon nag fa'fu anni jéggal ma waay kon la gën ci lu ñuy wax ci guddi googu mooy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ngëneel yi nga xam ne maa laylatul qadar dañu guddi la goo xam ne xaasatan li haatil ummati lam tusharikha ummatun min al ummami fiiha guddi la goo xam ne xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom kott dong rek ñoo ko jagoo keneen ku dul ñoom beneen xeet bu ko bokk ñu amut amul benn xeet ci xeet yu jiitoon ñu am guddi laylatul qadar amul déedéet xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kese ñoo ko am kon nag sabab bi nga xam ne moo tax yàlla may ñu guddi gi mooy lan mooy xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañoo gàtt aw fan xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañoo gàttal ñu ci jëf lu baax lool xeetu njëkkee ñoo ñu gën a gudd fan lool ëpp ñu kàttan lool dàq ñoo jaamu yàlla léegi ndeke ñu yàlla xañ nañu loolu lépp nag mu defal ñu guddi goo xam ne buñ sa jaamoo yàlla day ëpp fuuf jaamu yàlla xeetu njëkk ya am nañ kàttan mën a jaamu yàlla daan gudd fan lool ñun amuñ loolu yàlla dafa ñu génn guddi goo xam ne boo sa jaamoo yàlla day tolloog wala ëpp na sax la ñuy wax jaamu yàlla ak juróom ñetti fukkaat ak ñett ak ñeenti weer kon taqsiru amaaru umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla def ñu li nga xam ne moom mooy guddi gi le ñoo xam ne guddi la goo xam ne it Anas nee na al amalu fii laylatul qadar wa sadaqati wa salaati wa zakati afdalu min alfi shahrin maanaam guddi la goo xam ne nga saraxe sa moo gën nga saraxe juróom-ñetti fukki at ak ñett ak ñeenti weer ci geneen guddi laylatul qadar benn guddi kese nga jël ci sa sarax ko doomu aadama te yàlla rek tax sarax boobu mu ëpp fuuf doole ku saraxe ci junney weer wala julli goo si julli noonu la mel julli go noonu lay mel mu ëpp doole ëpp yool fuuf julli yoo julli ci baneen guddi ba yeneen guddi yu dul guddi laylatul qadar nga jox ko si asakay noonu la mel nga jox ko si mbokk noonu la mel lépp lu baax loo ñu def rek xam na day fulu comme ngeen lu guddi ga nam mel noonu lay mel day ëpp doole fuuf li nga xam ne moom mooy ku ko def ci beneen weer bu dul weer woowule nga def ko lu mën nag junney weer nag ñu ne weer la woo maanaam guddi la goo xam ne soo xoolee nee na ñu bëri sax añ ci xaw a juum ñu ci yeete doomu aadama yi ndax am ñu naan al amalu fii laylatil qadar yuaadilu maanaam jëf lu baax ci guddi laylatul qadar dafay tolloo ku ko jëf ci juróom-ñett fukki at ak ñett ak ñeenti weer ñu ne loolu nekkul lu wér lu wér mooy dang naan al amalu fiha xayrun min al amali jëf lu baax ci guddi laylatul qadar moo gën jëf ko ci juróom-ñett fukki at ak ñett ak ñeenti weer da koo gën tolloowuñ ñoom ñaar déedéet da koo ëpp xayrun min alfi shahrin la alquran wax guddi googu nag ndax dafay jeex jamono yonent bi la yem wala jamonoy sahaaba yi wala taabiin yi wala mi ngi fi ba léegi ñu ne déedéet laylatul qadar baqiyatun ila yawmil qiyamati dafay des ba yawmil qiyam fekk àddina ni ñaa ngi dund rek àddina ngi am rek guddi googu mi ngi am ci guddi yi waaye nag fan lay nekk mooy fan ci guddik ci weeru koor lay nekk ci weeru koor lay nekk ci yenn bis ci fukk yu mujj yi comme na ko yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam jàngalee
yonti moo na ñëwoon na ngeen sàkku guddi laylatul qadar waaye su ngeen ko sàkku nag na ngeen ko sàkku ci fan fukk yu mujj yi ci fan yu tool yi buñ na fukk yu mujj fan yu tool yi kon jàppal ne mën naa nekk ci ñaar fukki fan ak benn jàppal ne mën naa nekk ci ñaar fukki fan ak ñett jàppal ne mën naa nekk ci ñaar fukki fan ak juróom jàppal ne mën naa nekk ci ñaar fukki fan ak juróom ñaar jàppal ne mën naa nekk ci ñaar fukki fan ak juróom ñeent ndax yooyu mooy fan yu tool yi moo tax ku koy dàkk ko ne kon ci fukki fan yi mujj desee rek da nga koy dàkk ci fukki fan yi mujj yëpp ndax incha allah kon balaa weer wee dee da nga tombeeg laylatul qadar ndax benn la ci bis yooyu de te bis yu mujj yooyu ci la nekk waaye ñu noonu la ëpp lañ koy jàpp mooy lan ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar lañ jàpp na ñun moom la waaye nag la gën a wér nag mooy waxuñ na moom la de waaye natt la rek la jàpp rek la ndax boo xoolee ñaar fukki fan ak juróom-ñaar yooyu la baatub laylatul qadar ñëw na ci alquran ñetti yoon te laylatul qadar sooy compter araf yi juróom-ñeent la juróom-ñeent ba mu ñetti yoon day nekk 27 loolu moo tax ñu bëri jàpp ne kon guddi ñaar fukki juróom-ñaar googu mooy guddi laylatul qadar waaye la gën a wér nag mooy bu jàpp ne guddi googu mooy guddi laylatul qadar waaye nga ci am njort rek nag waaye nekkul guddi laylatul qadar ndax daa ngi déglu Cheikh Maay mu naan Baay Ñas mosul wax ñaar fukki juróom-ñaar mooy guddi laylatul qadar mu daan wax mooy lan ñaar fukki juróom-ñaar mooy laylatul xatmi la daan tuddee mooy guddi gu ñuy mottali kaamil di ko tëj waaye mosul wax laylatul qadar la ndax dañuy natt la rek kon nee ba léegi loolu def na ci ab yeete di yee doomu aadama yi di yee taalibe yi ñu xam ne loolu nekkul loo xam ne Baay jàngal na ko ñu ne bokk na ci mandarga yi nga xamee ne guddi gi mooy guddi laylatul qadar jant du fenkee day leer naññ doo gis daral benn ceeneer bi am fi jant di fenkee doo ko gis day leer naññ nga xam ne kon tey jii mooy guddi laylatul qadar loolu ci ay mandargaam la bokk na ci mandargaam weere bu fenkee day leer naññ mel ni bagaan bu xar ni muy mel noonu lay weer wi mel di leer continue leer googu ba fajar jot noonu lay mel guddi la goo xam ne it guddi gu xem lay doon laylatul qadar laa xaara wala barida du sedd waaye it du tàng day yem kon bu tàngee bëpp nekkul laylatul qadar bu seddee bëpp nekkul laylatul qadar bu tàngut seddu nag def tawasut diggu doomu nag nga xam ne nag kii mooy laylatul qadar tawasut nag ba tey mën la jàngal leneen dégg nga kon du sedd waaye du tàng noonu lay xëy noonu lay mel di mel noonu ba fajar jot guddi la goo xam ne it dañ ne li nga xam ne moom mooy mbaam du ci ŋaax xaj du ci bëw kon boo ci déggul yi yëpp da nga xam ne guddi gi laylatul qadar la kon guddi googu moo nekk noonu am na ay ngëneel nag ñu ngi naan wér naag ñu naan wéru tëg waaye lu ci mënta am rek ndegem julli la ak jaamu yàlla la nga digal ko doomu aadama ñu def ko loolu yaakaar naa ne loolu amul lu ci nekk hadis bu bëri coow la nag la ëpp nag ñu bëri inkaar nañ ko mooy ñi nga xam ne daa am fu ñu féete naan hadis bi wérut ak wér na waaye daal mooy li si yonti wax mooy luñ ne yonti moo ko wax kon yonti bi nee na guddi laylatul qadar boo si jullee ñaari ràkk yi ràkk bu njëkk bi da ngay jàng faatiha ba mu jeex nga jàng qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon rakkam ñaareel bi nga jàng faatiha ba mu jeex jàngat qul huwallahu juróom-ñaari yoon boo sëlmalee nga wax astaghfirullaha wa atubu ilayhi nga wax ko 70 marra juróom-ñaar fukki yoon mooy 70 yontu nee na wala neeneen yontu nee na fala yaqumu min maqaami hatta yaxfirallahu lahu wa li abawayhi képp ku def lii ku ne bala ngaa jug fa nga toogoon doon julli doon ñaan googule yàlla baal na la baal sa ndey baal sa baay wér naag wérut yow defal rek ndax ak julli la ak ñaan la moom bu wéru tamit yàlla dana la fa yow ndax julli nga ci guddi laylatul qadar dëpp ak moom te it ñaan nga yàlla jégalu nga yàlla ñu ne it yàlla day yebal ay malaaka ñu jëm aljana di ko jëmbatal ay garab yu bari ci aljana di ko tabaxal ay palais ay njënd yu mag ci aljana yemuñ ci dañuy dawal ay dex ñuy daw ci suufu aljana ya mooy ci suufu këram googu ay dex ñooy daw ci suufu étage yi ci suufu kër gi te it ku def loolu ku ne yonent nee na du génn àdduna mukk loolu yàlla dana ko woon lépp maanaam bala ngaa génn àdduna dañ la xamal yow ku yàlla baal nga ku yàlla baal say waajur nga dañ la warit sa kër ci aljana dañ la warit li nga xam ne moom mooy garab ya wala dex yee daw si yëpp nga gis ko door a dee loolu it kon ëpp nay ñàkk a def su wéree baax na bu defal mu nekk ak jaamu yàlla ko nga koy def ngir lan ngir yàlla kase te yonti waxaan ci benn hadiis ci ngëneelu laylatul qadar nee na abwaabu samawaati maftuhatun fii laylatul qadar buntu asamaane juróom-ñaar dañ ko ubbi ci guddig laylatul qadar amul benn jaam boo xam ne dana julli ci guddi googule du lu yàlla dana ko defal ci
ci bépp kabbaar gu mu wax allahu akbar yàlla bindal ko ci garab guñ koy jëmbatal ci aljana garab goo xam ne law saara raakiba fi zilliha mi'ata aamin laa yaqatuha garab gi yaatu na yaatu goo xam ne aji war gu gaaw gu mën dox wala gu mën daw lool su ko waroon di dox ca ker ga dana fa dox téeméeri at te du dagg du jeexal keru garab ga kon garab boobu yaatu na bépp rakka boo julli ci guddi laylatul qadar yàlla defal la ko kër ci aljana kër goo xam ne ñu koy tabaxee min durrin wa yaquutin wa zabarjat wa lu'lu yii la ñuy tabaxee kër googule bépp aaya boo jàng ci alquran ci julli googule day nekk taajan fil janna mbaxana lay doon ci mbaxana aljana ya yàlla defal la ko dencal la ko aljana boo ñëwee di sol mbaxana bu la neex wa bi kulli jalsatin darajatu min darajatil jannati bépp toogaay boo toog ci julli googu nga julli mu dëpp guddi laylatul qadar yàlla defal la ko daraja ci darajay aljana yi bépp sëlmal goo sëlmal nag ci julli ga yàlla defal la ko mu nekk koddaay bu bàyyi ko ci koddaay aljana yi bokk nañ ci ngëneel bu ñu tëjee nag mooy ngëneel bi nga xam ne moom yomb na lool ci làmmiñ woyof lool nekk ngëneel lu rëy rëy te yonent bi nee na man qaala laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah talaata maratin gufira lahu bi waxidin wa anjaahu min annaari bi waxidin wa adaqalahu ljannata bi waxidin yonent ne na guddi laylatul qadar ku dëpp ak moom wax laa ilaha illa allah muhammad rasulullah ñetti yoon nga koy wax nee na benn yoon bi yàlla baxal na la say bàkkaar yëpp beneen yoon bi mooy bu ñaaral bi yàlla musal na la ci safara beneen yoon bi yàlla ci la lay dugalee aljana kon ñu xam ne kon loolu ëpp na ñàkk def kon ñu ngi ci jeexantalu weer wi nag mooy fukk yu mujj yi nag yonent bi daan i'tikaaf ba léegi sax xëy na fii bëriwu fi mais ba dama gànnaar fukk yu mujj yi si jàkka ja lañ koy fanaan fa lañ koy yendu jàng alxuraan di julli rek lañ fay def ak tudd yàlla place góor ñi am na place jigéen ñi am na yoroo leen seen ndogu yoroo leen seen lépp waaye nag loolu naa dër nga gis ko fii ndax yonent bi noonu laan def ndax fukk yooyu boo ko i'tikaafee si jàkka ja leer na ne yow guddi laylatul qadar da nga dëpp ak moom ndax benn la ci guddi yooyu te guddi yooyu demoo ko sa kër woor ngay def julli jàng alxuraan tudd yàlla sàbbal yàlla bañ na weer yi feeñ na kon loolu mooy i'tikaaf noonu la ñu daan tëjee fukk yu mujj yi te fukk yooyu nag mooy fukki ngoral ci safara yoon dafa waxoon ne weeru koor awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu xitq min naar fukk yu njëkk yi moom mooy yërmande fukk yooyu jeexal nañ ko yàlla nañ làq yërmande ak yàlla te yàlla bu la xasa yërëm du la mereeti mukk dégg nga ko fukk yu ñaareel mooy njéggal ak yàlla làq nañ ko ba jeexal ko kon niñ ko làqee yàlla nañ làqee njéggal ak yàlla te yàlla bu la xasee jéggal dootu la dumaati fukk yu mujj yi mooy ngoral ci safara mooy boo ko war a am jeex yàlla goreel na lay safara doo dugg safara mukk kon ñun tamit yàlla nañ ko làq ba jeexal ko yàlla may ñu la ñu dugg safara buñ dugg safara kon kon boo ko làqee ci la yàlla gorelee safara mooy la ñëw dugg safara buñ la goreel safara fooy dugg kon léegi mooy aljana nga jëm kon léegi kon foofu mooy fi nga xam ne fa la ñuy jeexalee ànd ak tënk nag donte munuñ ko jeexali taxi nag ndax ngëneel li bëri na lool yaatu lool ñu doon mos tuuti rek ànd ak nag ñàkk fasaa lool waaye lépp ñu ngi koy jégalu yàlla lu ci moom la lu dëng ci ñun la in uridu ila al islam mastataatu wa ma tawfiqi ila allah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Trio B Production.